bokki sunu xutba tey mi ngi jëm fukki yëf yoo xam ne lislaam day tere lislaam boog day tere nit ki di ko baril ci jëmmam donte lu dagal la. fukki yëf yoo xam ne lislaam day tere doomu aadama bi di ko baril ci jëmmam donte lu dagal la. bokk yi xam ngeen ne bi ci njëkk moo di jëf ak i wax yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tere ñu di ko baril. bi ci jiitu mooy ree. xam ngeen ne ree lu dagal la, ree dagat na, waaye ree ju bari lislaam day tere nit ki di ko def. ndax ku ne xam na ne ree ju bari bokk na ci li muy waral mooy day rey xolub doomu aadama bi. fa kasratu dihk tumiitul qalba wa qalilan na dihka turdi rabba. Sëñ Tuubaa nee na ree ju bari day rey ab xol, waaye néewal say ree dana gërëmloo borom bi subhanahu wa taala. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tere, nee na bu leen ree ju bari, rawatina nag koo xam ne day ree ba xaqtaay. al qahqahatu min ash-shaytaan. léeg-léeg nga gis ku ree ba xaqtaay, loolu nag daa bokk ci melokaanu seytaane. ree di xaqtaay moom nan bàyyi xel ne ci wàllu seytaane la, moo tax ñu ne al qahqahatu min ash-shaytaan. kon di bari looy ree bokk yi ree dagat na, waaye nag ree ju bari moom moytandiku ko moo gën. waxuñu rek nga ne summuural nag doo ree mukk nag, déedéet. ab julli dafay day billi kanamam nga xam ne da nga naan summ kenn du la ñeme nga mel na gaynde si bi, loolu ti waxuñu ko. del muuñ sa kanam di yaatu, ngay ree ndànk, waaye di ree bay xàqtaay ak yu mel noonu, loolu la lislaam di tere ab jullit di ko def. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na toroxtaanga ñeel na ki nga xam ne day wax day nettali ay nettali ñuy ree. waylun lillati yuhaddis bil hadith li yudhaka bil qawm. nga xam ne yow nettali bii ngay nettali jubluwoo ci rek lu du ñu ree. waaye le métier comédien mooy lan kon ci àdduna? ab comédien koo xam ne da ngay reetaan loo nit ñi rek. li ci gën a doy waar danaan damay génn stress ci doomu aadama yi. ca xam ngeen ne ree ju bari jooju ma baaxul. ree ju bari baaxul. gaa ñi nga xam ne day nekk ci télévision yi wala ñu nekk ci internet bi di méccum comédien naan jubluwuñ ci lu dul reetaan loo doomu aadama yi, naan bàyyi xel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na toroxtaanga ñeel na ki nga xam ne waxtaan wa muy wax wala la muy def jubluwu ci lu dul reetaan loo doomu aadama yi. kon ku ko métier woo ku ne saye boo nga xam ne la nga métier woo moom baaxul. ñaareel bi mooy lu bari ci commerçant yi ñu ngi koy def mooy giñ ci am njaay. bokk yi di jaay naan billahi ak wallahi ak tallahi, ab jaaykat ak commerçant da koy moytandiku. ca commerçant yi bari jàpp na ne buñ giñu la ñuy wax ñani jaay jëflante dañ naan ko du dëgg. loolu nag giñ ci njaay bokk yi daganut. nit ki buy jaay ak a jënd ak lu mën a doon, ndax giñ ci njaay dana yóbbu ci nit ki ci ak naafeq, dana ko yóbbi tamit ci mu tabbi ci ak fen. yooyu yëpp it dana ko yóbbu tamit ci tax nit ñi di ñàkk dëggal waxam. ndax léegi-léegi nit ne billahi nangam laa ko jënde, maanaam yow yaa ngi jënde fukk na billahi ñaar fukk laa ko jënde. waxoo dëgg, fukk nga jënde waat na ñaar fukk nga ko jënde. loolu araam na. bénéfice bu bari bokk yi araamut. li koy araamal mooy ñàkk a wax dëgg ci njaay ma. ndax nit ki ngay jaay ngeen waxaale la nga koy jaay mu jaral ko, boo ko jënde woon juróom sax jaay ko ñaar téeméer cam jaral ko dagan na. waaye la cay lislaam di bañ mooy giñ ga nga cay giñ te du dëgg. léegi-léegi nag ñu ëpp ci ñuy jaay ka jënd bëgg a jaay tax ñu wax lu dëgg ci seenum njaay. kon képp ku di commerce wala ngay jaay ka jënd mooy tandikul di giñ cim njaay. billahi ak tallahi ak léegi sax bàyyi nan yooyu, barka nangam na ni wax, barkab sëñ nangam, barkab sëñ nangam, barkab sëñ nangam. respecté woo sëñ boobu ci li ngay wax, joxoo cër boobu tamit sëñ boobu gëddam ci li ngay wax. mu wir na yow sëriñ boobu ngay wax ci barkeem li ngay wax dara du ci dégg. te bari na ci jaaykat yi nag, jaaykat yu baree bari bokk yi bëgg alal ju bari wala bénéfice bu bari mooy tax ñuy wax lu dëgg ci seenum njaay. kenn ku ne xam nga la nga jënde
buñ la fayee lu ko jar jaayal buñ la fayee lu ko jar jaayal waaye di wax lu dëgg ci njaay mi loolu bokk yi ban sens la am ca moom rek moom la ne gis ci marché bi moom la ne gis ci businessman yi moom la ne gis ci yeneen jotaay yeneen yu may mel noonu kon jaay ci am njaay maanaam giñ ci am njaay bokk yi l'islam da koy tere moo tax yéen bi sansam ne ñett ngi ñoo xam ne bu àllëgee suñu borom amul ci ñoom soxla kim ci njëkk a wax mooy waa joo xam ne saa yuy jaayee ko jënd rek day giñ waaw li fay naa la naa nga sa waay gaa yi raw nan la de fekk moom moo la raw waaye gaaw yi rawuñu ko da ngaa bëgg lu gën a duun rek waaw sa waay gaa yi raw nan la li nga fay yi diw raw nan la lim ci fay fekk na moom sax raw na diw ci lim la fay waaye bëgg lu gën a kiirim nga waxutu nga daan ci nga ne ko billaahi nangam wallaahi nangam su boobaa def nga lu xaraam bokk yi kon ne si koy moytandiku beneen bi ci des mooy ñetteel bi beneen bi ci des mooy maanaam di bëri looy laaj bokk yi donte dagan na l'islam day la wax ne baril gi moom du dagan yonent bi sansam nee na suñ borom sib na ci yéen ñett mooy xiila qaala mooy waxeef nan wala wax na nangam ak nangam xiila qaala wa idaatul maal ak sànq sa alal maanaam yàq sa alal wa kasrati su'al ak looy bari looy laaj gis ngeen laajkat moom bu baree ab laajkat bu yàggee ñu jéppi ko koo xam ne fu ñu ko séenee ñu xam ne kii day laaj bu yàggee ka nga xam ne ca nga jëlu si day laqatu ji bu ma dikkee nee leen ko nekku fi moo tax moytandiku di laaj bu bari bokk yi nan koy moytandiku donte nag laaj araamut dem laaji nit mu jox la dara wala nangam nag donte araamut waaye koo yàggal laaj bu yàggee mu jéppale le ma rawatina jamono ji wala bu la séenee ne diwa ngi bu nee diwa ngi ñëw rek mu laqatu ji nee leen ko nekkuma fi kon loolu bokk na ci li nga xam ne l'islam day tere ku koy def beneen bi ci des mooy ñeenteel bi mooy waare gu bari ilqaa'ul mawaa'id loole nag bu fekkee ne yow la ngay wax day dolli nit ki xam-xam wala mu koy déggloo fiq dégg nga wala mu koy jariñ ci wàllu diineem dara nekku ci waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne moom day ab waarekat la waaye waaruwut la muy tere lépp ma nga ca moom la muy tere lépp ma nga ca waa këram la muy def lépp ma nga ca moom kookay boo moom jërul muy waare imaamu Shafii wax na ko ci diwaanu Shafii bi diwaanu imaamu Shafii bi ma ngi cey wax bayit boobu bay mel noonu nee na yow miy waare bala ngaa waare saxal ba waaru soog di waare gars yi nag ñëpp ak mën a yem dañuy waare waaye waaruwun kon bu boobaa bokk yi loolu daf koy tere waaye bu fekkee ne nag loo xam ne day dolli xam-xam di dolli nit ki courage ci diine l'islam ak yu mel noonu bu boobaa nag mooy la yonent bi sansam daan wax na rabbi zidni ilman yow yàlla nag ma dolli xam-xam beneen bi ci des mooy wax ju bari li xew ci jamono moom fi ñu toll moom tal ju daa dëkk rek làmm ñu du fer mukk internet beeg Facebook beeg WhatsApp beeg nangam ak nangam sànnante audio yeeg bokk yi wax ju bari moom amul solo moo waral muy tere rawatee nag nee na booy tawaaf jamono yi nga nekk di wër kaabatul musharraf tawaaf gi ngay def loolee julli la salaatu la moo waral jamono jooju bokk yi dafa wax ju bari sax lislaam da koy tere moo waral la ngay xantawoo mooy fas yéene rek ñaan sa borom subhanahu wa taala ak teewal sa xol suñu borom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tere jamono jooju jamono ji ngay tawaaf ngay wax ju bari kon nañuy wàññi wax ju bari ji amul njariñ ci jataay yi ci mbedd yi ci grand place yi ci marché bi ak lu mën a doon rek léeg-léeg nga dem ci marché bi coow li groupe politique bi fii lamb ji fii football bi fii kii moo dàq def nangam mbooloo ma toog ba jóge fa doo dégg ku fa tudd bismillahi rahmaani rahim wala mu tudd fa benn salatu ala nabi jataay ba da jataay yu pertange wax ju bari amul njariñ bu fekkee ne sax doronte ne da wax joo xam ne sax amul njariñ léeg-léeg nga gis ko sax ci gars yi yor micro yi sa waay dañuy tali rek di wax ban wax ba wax ak tëj pénc afdalul kalam maa qalla wa dalla wax ji gën ci wax yi mooy wax ju tegtalu wax ju dëggu ca tegtalu ca am njariñ waaye nekk jataay yor micro ba tal dak ca la ngay wax lépp waa jataay ba sax jëpp nañ la dara mu ca njariñ ab jullit da koy maytandiku kilifa da koy maytandiku ab sëriñ da koy maytandiku ab taalibi da koy mortandiku rawatee nag képp koo xam ne yor nga responsabilité bu mel noonu beneen bi ci des mbokk yi mooy génn guddi fekk nit ñi nelaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dee leen moytandiku di génn guddi fekk nit ñi di nelaw nee na yàlla am na ay ndoxteef yoo xam ne bëccëg dañuy nelaw mais guddi la ñuy génn
moo xam seytaane la moo xam ay jaan la moo xam ay jiit la moo xam yu may noonu am na ci yoo xam ne ñi ngi ci suuf di dox mais bëccëg doo leen gis mais bu guddee nga dañuy génn di dox ñooñee nag mën ngaa dajeeg ñoom moo tax yonent saa sama nee na dee leen moytandiku bu nit ñi tëddee ba déggatoo leen benn tànk buy dox ngeen yi génn guddi léeg-léeg nga gis nit génn naan dikk naan dafa jommeek lam tasee rek la ko tiici rek yépp moo ko teg boppam kon nani moytandiku bokk yi génn guddi rawatina ñi nga xam ne nag ay boromi kër lañ léegi-léegi nga gis koo xam ne dafa war a tëdd wala mu nekk ci biir njabootam waaye parang ba 2 heures de matin bàyyi soxna ci kër gi ne ci mbedd mi taxawaal rek wala ci boîte yeeg wala ci marché beeg wala yu mel noonu borom kër du def loolu rawatina képp ku am soxna foo jullee gee lu ca toog sa rek war ngaa ne ci sa wetu soxna waaye bala laa soxnaa gis 2 heures de matin 3 heures de matin bu yàggee ñu ne yow da ngay taxawaal wala yaa ngi ci yeneen i mbir kon génn guddi di ko bari nan koy maytandiku beneen bi ci des mbokk yi mooy juróom-ñaareel bi mooy maanaam di wax ju bari mooy xadis ju bari nettali yu bari loo dégg rek dem nettali ji ko am na gaa yoo xam ne loolu rek mooy seen métier diw nee na diw nee na diw nee na diw nee na lu ñu dégg rek nettali ji ko léeg-léeg nga dégg benn waaye ne man de moom du ma nettali waaye lu ma dégg mu siiw kon loo doon ku du nettali ca lu mu dégg lu siiw du siiw mu siiw lu mu doon bu yàggee mu doon ab fenkat di loolu nag das koy tere dañuy tere nit koo xam ne lu mu dégg mu siiw lu mu dégg mu waxi ko ca bari na ci ñoo xam ne sëñ bi danañ xëy suba ba ngoon dañuy nettali rek lu mu dégg rek dem nettali ji ko loolu nag indi ne conséquences yu baree bari ndax da ngay dem ci diw nettali ko lu tax mu attaqué diw moomu loolu nag bu yàggee ñu daal la ab fenkat nga bu yàggee tamit ñu wax la ab rambaajkat nga kon nañuy bàyyi rek lu ñu dégg rek nettali ji ko loolu baaxul loo dégg nettali ji ko tas na kër tas na xarit tas na mbokk tas na pénc tas na ñu bokk ndey ak baay tas na yu baree bare te lu ko waral dem ci diw na ko diw nee na rek dem ci diw na ko diw nee na kon nag bokk na ci li nga xam ne l'islam da koy moytandikuloo nit ko di ko bari mooy loo dégg nga di ko nettali beneen bi ci des mbokk yi mooy te bu yàggee yow miy nettali ñu ne kii ab fenkat nga beneen bi ci des mooy muy juróom-ñetteel bi mooy bari looy siyaara ji sa xarit xam nga nit ki lu ngeen bëggante lu ngeen soppante dee fa gëj ndax boo fa yàgg bis bu ne sawaay bis dana ñëw mu tëju la ndax bu la yàggee gis rek day daal di tàyyal ci yow waaye boo fa dee gëj mu di la laajte soo dikkee rek dana la teral ga ëpp lu mu daan teral ndax dalay namm ndax gëj a gis gi waaye sawaay foo jóge rek sol sa bolog na maa ngi dem kër diw foo jóge sol bolog maa ngi digg bis bu ne kër diw waaye bu yàggee mu ne wax sawaay moom dafa war di toog sawaay moom dafa bëri lu mu fiy jaabante nangam ak nangam kon nani moytandi ko tamit lu mel noonu moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na del ziyaara ji sa mbokkum julit waaye dee fa gëj zur ghibban tusdad laka hubban del ziyaara ji sa mbokkum julit waaye dee fa gëj gi nga fay gëj yonent bi nee na mooy tax cofeel sa diggante ak moom di bari juróom-ñeenteel bi mooy bul baril fi yonent bi wax toujours ci hadis wala yàlla wax ko ci alquran na yem leen fa ngeen koy jéggi bu boobaa lam lay jural mooy ak istihraak suñu borom nee na lekk leen naan leen waaye bu leen yàq kulu wasrabu wala tusrifu lekk leen naan leen waaye bu leen yàq kon lekk ak naan sax li nga liggéey mu leew la nga ca war a lekk rek da ngay lekk naan waaye bul yàq gaa yi nag léeg-léegi li moom jàpp na ñoo ko liggéey muy seen ñaq dañ koy lekk muy bi ci des mooy moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne kulu lekk leen ca ngeen naan ca solu waaye nag ca sarxe waaye nag bu leen yàq lekk leen naan leen solu leen wala tusrifu ca bu leen yàq bi nga xam ne nag moo ci mujj bokk yi mi ngi jëm ci lekk gu bari bokk yi xam nga ne lekk dagan na waaye baril ko baaxul ndax lekk moom bu baree li muy jural ñaar ab biir bu reggee nelaw xol bu wow ca nit ki bu ay cëram tàyyalee dootu mën a jaamu borom subhanahu wa taala kon booy lekk de lekk lu yem bu lekk ba yëg na yow lekk nga am na ñoo xam ne moom na Sëñ Tuubaa waxoon ci koor ne wa ba'dum yakulu aklal baqara waxta futurihi neen am na gaa yoo xam ne buñ dogee ni aw nag di lekk la ñuy lekke përëm rek la ñuy lekkee nee na loolu nag ab julli waru koo def nes koy moytandiku ñam wi lekk ci lu taxawal sa ndigg soo noppee nga dem jaamu ci yàlla hasbuka minhu maa yuqiima sulba taqawiyan li kay tutia rabba Sëñ Tuubaa nee na ñam wi dee ci lekk lu taxawal sa ndigg soo paree nag nga dem jaamoo ji ko yàlla
waaye lekk ba suur tëddi nelaw loolu waxuñu ko. asbuka minu ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba. kon nag loolu mooy fukki yëf yi nga xam ne bokk yi ab jullit donte dagan na da ci waay la bàyyi xel. yal na yàlla dafa dégg ak topp yal na nu yàlla defal dégg ak topp. rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika 'ala allahi bi'aziz. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin.